comme li ma waxoon léegi ni koor muñ lay tekki ci ay béréb ñu di ko tuddee weeru muñ kon muñ googu war nañoo xam lan lay tekki dëgg-dëgg ñu xam tuuti ci ak muñ ak ñor gum ñor ci nit ki mu doog a war a mën a taxawal def li ko boroomam digal mu mel ni muñ kàttan la bu yàlla defal nit ki di ko def ci ruug doomu aadama muy defar ay mbiram ci biir ak ci bitti am na ku ñuy wax al Jundub ibnu Muhammad dañ koo laaj ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy nga góox lu wex xat te du feeñ ci sa kanam lu wex xat nga góox ko te du feeñ ci sa kanam muñ mooy ñu di la def lu la metti te doo wonk sa kanam sax desu ko ci xam ki mën a muñ dëgg-dëgg noonu lay mel am na ku ñuy wax Zunnuun laaj nañ ko ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy sori yi ñu lay tere ak bu dara mettee nga dal jamonoy ñàkk nga feeñal ak doylu loolu mooy muñ ñàkk lool te kenn du ko xam ci yow dara metti lool te kenn du ko xam ci yow muñ ba li ñu lay tere nga fas yéene doo ko def loolu mooy muñ am ñu ne muñ mooy dara di metti nga jàppe ko na ngay jàppe lu neex loolu nag day mel ni dafa xaw a jomb nii waaye nag am na ndax sëriñ bi ci jamono yu tukkib géej gi da daan sant dafa nekkoon ci ay mitit waaye ci biir mitit yooyu yépp nii waxuma la sax mu yem ci muñ ko nii waaye ak cant la ci daan boole ngir xam la cay mujj kon ndekete am na ci ak muñ am na ñoo xam ne sunu muñ àgg na ci ni ñuy muñe lu metti lu neex nañ koy jàppe rek lu naqari la bu ñëwee jàppe woo lañ ci am mooy lu metti ñëw nga di ko muñ yemoo ci muñ gi ñàkk ko jàmbat waaye dañ cee boole di sant sunu borom ci def teg gim la teg loolu ab martaba la boo xam ne des na càgg kon muñ dafa doon ci xeeti jàmm yàlla yi ndax yàlla dafa digle tere lim digle mu dige ci xéewal lam tere it mu tëkkoo ca ci ay naqar waaye nekkete ak jaamu yàlla dëgg ci ñaari tomb rek lañ koy tënk muy bu xéewal ñëwee nga sant bu lu naqari ñëwee nga muñ ko kon suñ borom dafay xool jaam bi jamono bu ne ci diggante ñaari tomb yooyu mooy bi mu ko defalee xéewal mi ngi koy xool ba xam ndax sant na ko ca anam gam war a sant waaye bi mu ko tegee lu metti it dana ko xool ba xam ndax dana ko muñ ca anam gam ko war a muñ ndekete kon ak jaamu yàlla génnut ñaari tomb yooyu muy muñ ci jamono bi muy naqari ak sant ci jamono bi muy neex kañu wax Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci àttey alxuraan ak sunna jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna àtte nga di ca sax te dëggal ca loolu mooy ak muñ nag day ñaari xeet am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ nit ku ne rek mënta ñàkk muñ moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séentu payug yàlla wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci du am pexe kon muñ moo tax ñu seddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiram te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara ak sabrul li am it muy muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ kon ñaari xeeti muñ yooyu moo am waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf koo muñ ci coobarew nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi
waaye defoo ko nga muñ xiif boobu muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñu coobarew googu mooy sabrul kiram sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari pexe amu ca mu bàyyee ko noonu loolu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goo gi nga xam ne dañ koy coobarew Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci jamono bi mu wéradee ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ñu ko daan dunde ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gum muñ digganteem ak boroomam xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la mu ni docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lum la wax mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu Umar ibn Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat daan ni muñ ku mënta muñ amut ngëm daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm loolu Ali ibn Abi Talib daana ko wax ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñiy muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdul Ahad daan wax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajru daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow mooy julli juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk daal ni topp yàlla nag mooy naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax loolu la ñuy tudde topp yàlla daal ni loolu ak payam mooy sawaabu daal dina sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tekki daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy sawbu daal koy misaal ne mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobareew ci xeeti naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla nag dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoog nit ñi di leen dimbale ci seen i bëgg-bëgg la leen naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne daan fab aw këyit def ko ci poosam léeg-léeg mu génnee ko xool
kayit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis. Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñoom ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. am na ci nit ñu baax ñi ku ñu daan wax Muhammad ibnu Shibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir woo fi jaar rekk la lee mu dem moom noonu la daan gise aw niir woo fi jaar la te lee mu dem. kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñu ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu gi ci mënta ñàkk. dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuuba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëme ko ci dars yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. شكرتم الله